à Mohammed ou à Ali Mohammed. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى آله السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين نيغي لي نيو يين نيب دي لن واخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته غناو لولو نيغي جالي كوميونيتي بي مزدهر واي نيغي جالي ادنا بي اك كيب كيغا خامتاني دغ موكو نيور نونكاي جالي نдах Imam Al-Hussein alayhi salam deug gogo mo taxone tay mu joxe li gëna cher ci mom muy deretam pour deug gogo dess motax ñong koy jaalé képp ku wuyo deug tay nak do ñu jëlone ben thème moy comme niko Cheikh Taha introduire sank moy lan motax chaque instant chaque jamono mu am ci aduna bi ño xamanteni ñoy togaat comme place melni di fateliko wat Imam Al-Hussein alayhi salam lan motax kullu yawmin ashura wa kullu ardin karbala lutax lan motax manam ci teunk turu Imam Al-Hussein alayhi salam du meuna fay lool nak mu melni ñiko bëggona xam bëgg xam ban secret mo nekk ci lolu bari na waye bu dé ci shia yi ci talibé ahlul bayt alayhi salam lolu jaaxalu len xam nañ ko ñi mu jaaxal kay moy noni nonu talibé ahlul bayt alayhi salam ño bëgg xam lan mo tax ban secret mo nekk ci shia yi chaque jour ñuy continuer di exister lu waral turu imam hussein alayhi salam mën ta fay muko suñu borom dafa defal imam hussein alayhi salam ben jagle bo xamanteni defal lako mindeef ci kaw suuf même bayam ali ibn abi talib amul lool même mamam muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amul lool waye nak amuñu sik sakani Muhammad ak Ali mo gën Hussein lolou kër waranté wuko wayé Imam Hussein amna jaglé particulier bo xamanténé amna ko té yonenti yépp amusu kenn ko ko ci am motax mom ngay dégg ci ziyara bi ñu naan assalamu alayka ayyuhal witrul mawtur al witrul mawtur moy lañuy wax ci olof ciapaculi moy ki nga xamanténé lépp manam li nekkon ci ku nekk am nga ci wal wa yow nak ken amul ci wal manam li nekkon ci yonenti yep am nga ci dara plus ak li yalla may lol nak imam hussein alayhi salam la ko yalla defal motax jour bi nga xamanteni la wote revolution bi bala mi ñew fofu sax ma joxe tout exemple ci ni mu donné yonenti yep ma joxe exemple lek ci adam alayhi salam mom lañ wax assalamu alayka ya waritha adam sifatillah adam dafa amna jurom ñent seut jurom ñentelu seut bi moy nuh alayhi salam mom la yalla may
mu dundu ay at yu bari yo xamanteni ba legi amagul koku dundu ci kaw suuf amna ñu naan adama amna 2350 ans mom la dundu afan nuh mom la mo dundu 2350 ans ba legi si mom nuh la yalla changer système aduna bi indi benen système rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intazarhum yudilluna ibadaka wala yalidu ila fajran kafara muni yalla mang lay ñaan bul baye kenn ci kaw suuf ndax bo len fi baye dañuy continuer nak di nek ay yéfer di jur ay yéfer kon nak na nga len alak si la yalla sa jele en taw gogou non alak ñepp jël élite ñi nga xamanteni ño gëmon yalla mu denk len suuf ci après mu créer wat benen vie denk len suuf ci lolu mi ngi am ci juroom ñentelu doomu adam alayhi salam imam hussein alayhi salam momit juroom ñentelu domam muy sahib al asri wa zaman mom la yalla def comme mu defon nuh batay mi ngi dundu at yu bari té mom encore mo wara sans devoir système bi indi wat benen dund yu bess mo tax ñu nane assalamu alayka ya waritha adama sifatullah bokay top ci prophète yi kenn par kenn da ngay gis imam hussein amna ku su nek ciir mat seuk mo tax jour bi mu woté ni ñew ni nañ ko jappalé pour mu xex deug ci kaw suuf représenté bi mu représenté won yonenti yépp mo waralon jour bobu yonenti ku ci nek amon nga ce représentant bu ñew xex joxé deretam pour participer motax ñu gis ab yahoud bu joggé feulé ñew laaj lan mo xew ñu niko doomu yonenti bi lañ wara ray muni man loolu duma ko féké ñew joxé deretam ab nasrani ñew ku ñu wax wax bu an nasrani momit nonu di chrétien kon lolu moy lan te ñaar ñooñu manam chrétien bi ak yahoud bi ak sabiin bi dañu gis ci imam hussein seen ay yonent motax jour bobu ñu ñew participer ci xex bi waye yamu fa jour bobu l'humanité entière mo fa ñew représenté wu nit ku wex ñewna nit ku ñuul ñewna nit ku xonku ñewna waye yamu fa même âge bi doom adama di am yépp ku ci nekk am nga représentant kérok dé joxé sa dérèt ci yoonu yalla nga gis ben maire bu am 100 ans rarañ ko fa kérok ab xalé bi soko judd bi namp ray nañ fa kérok jeune bu don soko marié dem di waja def linda meelam ak soxnam mu dégg ni ñongi waja ray imam hussein mu bayyi lolu dem fekke dem ñu ray ko mo lay wone kon univers bi manam lepp rek kep ak ñepp ño représenté wu kérok ci imam hussein motax dayo bobu nonu munta fay parce que da fay représenter da fay résumer histoire di wara préparer le futur lol motax touru imam hussein alayhi salam du fay ci kaw souf muy ben deuxième point bi li tax batay touru imam hussein alayhi salam munta fay ci kaw souf moy batu labbayka ya hussein labbayka ya hussein moy mo wara déclencher euleuk révolution bép bu wara am ci kaw souf ak révolution bu gëna mag bu wara am ci kaw souf bo xamanteni sahib al asr wa zaman moko wara jité ci labbayka ya hussein lay sukkuniko mu nek devise amna ay riwaya tax ñu ni
chemise bi ñu rayé won Imam Hussein alayhi salam mom la Imam al Mahdi di yorat di wota wat ni ya li tharat al Hussein moy devise bi parce que mom moy mo wara déclencher euleuk révolution Imam al Mahdi alayhi salam parfois sax ngay dégg ñom ñu naan ni yeen ci ay bu lañu sonal Imam Hussein nekul ni mom moy premier ku mossa shahid ci kaw souf tay du mom mo wara nek shahid bu mujju lool lañuy wax kon nak bu lañu sonal nopi len waye bañuy wax lool dañuy faté ni dafa am ben particularité bu nek ci shahidou Imam Hussein moy comme Cheikh Taha tank li nga wax moy lool particularité bi moy lan kan mo ray kan mo ray kan nax ci histoire amul ben shahid bo xamantene ay mokam ñoko ray musi yonent yep bepp yonent buñu ray ñi nga xamantene ñoo taxawé ne len ni la li ngay wote gëmuñu ko ay yéfer lañ ñom ñoko ray bo mu dess shahidu Imam Hussein alayhi salam ñi ni ñi nga xamantene ñoo taxaw ni nangul nañ ni mom mo fi gën parce que mo fi nekkal mamam diiné mamam moy diiné bu gën ñu wax lolu teural ko niko xatti ray lolu motax parce que lolu moy particularité bu nekk ci shahidu Imam Hussein alayhi salam la bega ya Hussein bobu bi nga xamantene mo wara déclencher euleuk révolution Imam Mahdi motax da fay continuer di dess am ay shit yo xamanteni dañ koy préparer diko wax ba kéro borom yef yi di ñew jël yef yi war ko annoncer ci kaw motax tour Imam Hussein du Moussa Faye bi benen point bi moy Imam Hussein ci jëm bopam momo jël révolution bi amé fexé ba manifester wu ci bir shia ci bir ay shia am deug ba nga xamanteni shia bi da fay am confiance xamni mo nek ci deug day am confiance xamni kimi andal diko liggeyal Imam Hussein mi lamu nek moy deug Imam Hussein da fay manifester ci mom ci zahir ak ci batin motax bo deme fu melni Iraq ñom lol min nañ ko da ngay gis ni shia yi nek fofu nonu dañ nan siw ashura jot bañu profito def commerce ak Imam Hussein amna ben goor buma ni neena ñom seen mbir yépp ñu ngi koy ligënté ci fan yi ci journée yi jour yi neena buñ né le premier jour muharram rek lepp lu nekkon ci kër gi muy alal muy xaaliss dañu jël lepp def ko ay togg ay ñam jox ko ñi ziaré Imam Hussein alayhi salam parce que lér na len ni après Ashura ay fan yu neew dañuy gagner le plus Imam Hussein moy def lool moy dugg ci ay sitam wan len ni je suis avec vous motax bo lire amna ay tire yo xamanteni tire ñu ay mu'jizat Imam Hussein alayhi salam bari na fofu sax duma ci dugg damay wax lo xamantene ñun ñoko fekke ñun ñoko ñoo ci tek suñu bëtt 5 ans yu ñu nekk Irak yépp ñenti at yi muy 4 ans yi bu ci nekk ci ziyarat al-arba'in yi fekke nañ ben mu'jiza ben kemtanu Imam Hussein alayhi salam ci suñu bëtt yalla def na lool wallahi al-azim En 2012, donc fat mukk ñun africains yi ñoo defoon ay camp di indi ay ñam ak ataya diko joxe pour ñi ziaré mais comme que nari fofu minu ñoo gis africains bu ñew def lool motax dañ daan ñew ci suñu camp dañuy sonal di leen laaj nit ñi dañ daan bari fofu non mu am ben jour ben pa bo xamanteni ben dombu jigen la ko yalla may dombi dafa gumba tax lu munu dox
wallahi mu and ak mom di dox basra basra ak ak karbala bokay estimé mi mo ngi mel kolda ak dakar dox a pied pa bi ñew di dox ba ag ci ñu kan ñun africain yi xamna muy xol ñi fuñ juggé mu ñoo taxaw di laaj mu ñoo taxaw ñi nañ ko xémal ataay ñu koy xémal ataay waye muy naan ataay ba yag rek mu gis xalé bi dooma jug taxaw té table bi di naan di wayentu naan la bayka ya Hussein Xale pa bi tok ba ci ag rek yuux ni wallahi Imam Hussein xamone na ni doma gatchal sama dom jigen bi benn bi bima yalla may nga bëgg ko mu bëgg tax lu la fañ du am benn ñariñ xamone na ni doma ko gatchal rek nit ñi commencé ñew ci xale bi commencé ko laal commencé xale diko laal pour barkelu Cheikhou Na Ndiaye sunu xarit bobu mo jël xalé bi duggal ko ci biir neeg bi tejj ko baye ba nit ñi dem mu génné ko loolu mom kenn nekkal wuñ ko ñoo tek suñu bëd koku mi nekkon en 2012 en 2013 benen moojisa bo xamanteni ñoko fekke wat non duma wax sax ñoko fekke waye suñu oustaz bo xamanteni mo ñu jangal chaque jour moy nekk ak ñun mo ñu jox ay firnde parce que jour biñuy jang 10e jour bi lañuy jang ñaanu ashura bi da fay résumer histoire bi xewon ci Karbala yépp la koy lay résumer waye waji ñaan ba egg fiñu réy Imam Hussein fekk ci bir ataba bi amna ben comment dire luñu wowe mathaf non musée amna ci bir ben musée bu ñuy def ci bir ataba bi jël souf bi nga xamantene ci lañu raye Imam Hussein souf bi gëna jégué mom lañu jël def ko comme band comme tourbeni duggal ko ci bir musée bi parce que bobu mo gëna seuss ci Imam Hussein pour nit ñi diko ziaré waji di jang ba egg fiñu ray Imam Hussein turba bi soppeku nek deret xonku choy waji don balé place bi wote bañu wote immédiatement la chaîne bi ñew filmer ko mu musibe lol nak ci bi dëkk bi sunu oustaz bi bañu ñëwé ñuko xey laaj mu ni mom exactement il était là mo ñu jox bobu firnde luma waxone sank 2013 2014 la baye ya Hussein bir Irak dafa amone ben taw bu metti mu tegalé ay fandi taw mais jour Ashura bi fepp ngi taw seuf digënté ataba al husayniya ak ataba ak al abbasiya ñu won la ko ni di fi filmer ko nga gis ni era gep ngi taw seuf ñaari xabru yoy non ndax jour bobu fofu tawon rek da fay yaq lu bari parce que nit ñi duñ am fuñu nek day da fay indi problème yoy yep ay kemtan la yo xamanteni ñoko ño ci tek suñu bëll ak benen mu'jiza bu Imam Hussein dafa amone ben goor gu nek fofu bo xamanteni dañ ko xam lol ci walum togg ay ñam ci Ashura du joxe ben jour ci cin bi bi mu don togge ñam mo amone limu ubbe won ci cin bi mu kuber bi wad bo mu wadde daanu ci tal bi ruy waye bamu ruyé ba paré dafa formé wu def ben comme musée def entre comme khabru bi khabru Imam Hussein alayhi salam ak drapeau bi ak khabru bi lepp mu melne comme ben objet d'art
limay wax ni lepp sax mi ci internet bi boko xolé sax di ngay gis ni lepp ci internet bi limu bëgg wax fofu rek moy turu imam husseini du mëna far ndax imam husseini dafa manifester wu ci ay shi'am ba nga xam tane shi'a yi bo jëlé paaka bo tégué sen baram ni len wédil ya husseini ñu ni la topal feulé go ray ñu jamais de la vie duñ ko mësa nang motax imam husseini avant mu don def lolu dafa wone lu leer bind ben lettre jox ko mohammed ibn hanafi pour mu xam lan mo taxone muy def li wone fu mu jëm wone leer nañ mun nak limay def moy innama kharajtu li talab al islah fi din jaddi lima tax genn moy pour défarat li yakoon ndax man ma fi représenter yonent bi mako wara def lolou la fa indi won ci teunk rek di wax rek imam husseini alayhi salam ñun ñongi ni tok nek say talibé jour ba nga doon wote nan ala fahal min nasirin yansuruni ay kumay dimbali imam husseini ñun yamana joju fekkul won ñu nek ci kaw aduna waye suñu ruh yegon na la suñu ruh yegon na wote bobu motax ba yalla motax yalla def ay asbab ba tay ñu tokat fi di fatale ko bis bobu diko ñaan mom imam husseini mu nangul ñu liñ koy defal ni ndax amuñu leneen lutul li wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.